auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaar, ñu ngi leen di balu àq. ñu ngi dellu siwaat fii ci Wachamsi di leen continuer seen waxtaan bi nga xam ni insha allahu ci alxuraan ak njëriñu alxuraan ci lañ bëgg a waxtaane tey. ba mu soob yàlla du tey itam danañu ñëw ci sharia ak ahkaamu sharia yépp dig nañu leen ko bu soob yàlla lépp danañ ko indi ci mbaaxu yàlla. wante itam ñu ngi dégluwaale seeni laaj. su laaj yi ñëwee rek insha allahu ñu indi tontu yi, ngeen ci waxaale itam seen soxla insha allah lépp yàlla dana ko xaj. tey nag dama am laaya boo xam ne maa ngi koy gërëme sama góor gu baax ñu koy wax Baye Massar Sarr ca Kombelaan. yal na yàlla yokk leeram ca aljana. booba maa ngi nekk ustaasu dëkk bi, dafa ma daan forcé sax di ma jàngal te fekk man dëgg-dëgg booba mbir yi taxul mu ittewoo ko. mu ni ma lii ma lay wax de dana la jariñ de. ma ne ko waaw mujj ma rus ko rek muy wax may bind rek. ndekete góor gi yàlla daf ko may gis-gis, ndax sëriñ Babacar Si daf ko may ñaari manto bi kori la koy sol, manto bi tabaski la koy sol. fonk Tiwaawan lool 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 mais itam fonk Tuubaa lool, ndax bu ñu nee weeru màggal gi teru na rek ma nga Tuubaa. ñu ko wax Massar Sarr ca Kombelaan di woon kaang mu mokkal alquran lool. te daf ma daan wax ni ndongoli ma ni ko labayka. mu ni ma boo ñëwee de sama kër laan ba naasi te mooy alquran fa mu tàmbalee ba fa mu jeexee aay boo wax dinaa la ci indil 70 njëriñ. wallaay loolu la ma daan wax. moom nag moo ma joxoon aay bi muy wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qaalu hada lasi ruziqna min qabl wa utuu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutaharatun wa hum fiha xaalidun. mu nga ca sóoratu baqara. képp ku ñëw ci sóoratu baqara sorewul sax ci biir, ndax mooy aaya 14 15 ci aaya bi. wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qablu wa utuu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutaharatun wa hum fiha xaalidun. dama juum ci nombre bi nag 24 lay wax 24 25 aaya 24 25 kooku mooy aaya bi aaya 24 25 ci sóoratu baqara. su yàlla dogalee nit ki bëgg, moo xam lan la bëgg ci àddina, su fekkee soxna daf ko jafe, góor gi nee na képp ku bëgg am soxna jafe la. bis boo xëyee jàng ko juróom-ñaari yoon soxna dafa lay yomb. jigéen joo xam ne itam dafa bëgg jëkkër mu jafe ko lool, nee na saa su xëyee, bu dee jigéen nee na nag fukki yoon ak ñeent moom la koy jàng. su dee góor moom fukki yoon rek la koy jàng. su dee góor fukki yoon, mais bu dee jigéen fukk ak ñeent la koy jàng. wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qablu wa utuu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutaharatun wa hum fiha xaalidun. su ko defee ngeen baal ma ci baral gi, ba ñi koy déglu xam naa ne sax danañ ni waa ji moom lu tax mu baral affaire bi. aaya bi mooy lu yomb maye góor gu bëgg soxna fukki yoon, lu mën a maye jigéen ju bëgg boroom kër fukki yoon ak ñeent. mu ni ma yemul foofu nag. ma ni ko mu ni ma bis boo ko bindee
fukki yoon ma ni ko waaw mu ni ma ak juróomi yoon muy 15 waaw ma ni ko 15 mu ni man xaw ma 15 fukk ak juróom laa xam yal na yàlla yokk leeram ndeysaan góor gu baax di kaang mun ma boo ko bindee fukk ak juróom ma ni ko waaw mu ni ma nga def ko ci sa biir kër ma ni ko waaw mu ni ma kër googu lekk dootu fa ñàkk mukk ci àddina waa kër ga duñu mës a xiif duñu mës a xaaraani te dana am lekk te lekk gi dina neex te lekk gi dina doy moom la ma loolu la ma waxoon de ah wax dëgg yàlla loola mu waxoon moom lu ma gëm na ma ko gëmee sax ëpp na waaw te suur kër gi macha allah lekk gi dafay doy sëkk te dafay neex lool te dafay doy noonu mu mën a maye góor jabar maye noonu jigéen jëkkër noonu lay defaree kër ba lépp loo bëgg sa kër ala kulli xaal yow lay boo amee itte rek kër gi macha allah dana mel na mu war a mel ma ni ko waaw mu ni ma yemuma foofu de mu ni ko lu am mu ni ma soo amee ku la ko mën a bindal 47 waaw mu ni soo amee ku la ko mën a bindal 47 ma ni ko 47 maanaam mu ni ma mooy ñeent fukk ak juróom-ñaar man maa wax 47 mu ni moom ñeent fukk ak juróom-ñaar ma ni ko waaw mu ni ma nga bind ko ñu bindal la ko moom aaya bi mu ni waaw mu ni nga ut ñaar fukki garab yu ñuy lekk ma ni ko ñaar fukki garab yoo xam ni dañu koy lekk mu ni ma waaw ma ni ko comme lu mel na garabu siddéem nga jël ci xob yi garabu mango nga jël ci xob yi garabu karasol nga jël ci xob yi garabu sapoti nga jël ci xob yi garabu papaay nga jël ci xob yi noonu ngay def mu ni ma noonu doo ko defee noonu ma ni ko nan ngay def mu ni ma da ngay toog xalaat ñaar fukki garab bind ko ci kayit kër gi moo baax man ndax maa bëgg li ma ni ma noonu du noonu da ngay toog ut sa kayit ut ñaar fukki garab yoo xam ne danañ ko lekk nga yore sa kayit garab goo am rek nga daal di koy def nga baare ko xam ne garab gi am naa ko te soo koy lim su boobaa dafa lay jafe ma ni ko noo koy def mu ni ma soo ko amee garab yooyu moo xam ci xob yi nga am moo xam ci bu lu ñuy xolli la nga jël xollit wi ndax am na garab yoo xam ne tey suñ la waxoon ni pom garabu pom amul Sénégal mais nag soo jëlee pom boole ci dina baax orange bi nga xam ni mooy mandarin bu jaune bi yaakaar naa amul Sénégal wala bariwu fi mu ni comme yooyu nga xam ni bariwul Sénégal soo jëlee seenu ñam boole ko garab yi am Sénégal ba nga am ci ñaar fukk pour am ñaar fukki garab sax yomb na moom léegi ma ni ko noo koy def mu ni nga boole ko ak aaya bi mu ni ma nag Cheikh Tidiane ma ni ko waaw mu ni ma kenn du ko sangoo bëccëg guddi rek lañ koy sangoo guddi ba guddi rek ma ni naka nga koy sangoo mu ni ma da ngay jël xob yooyu bu la neexee xob yooyu nga weer ko ba mu wow nga dëbb ko ba mu def sunguf pour bañ mu xeeñ ndax bu tooyee noonu dafay am beneen couleur wala beneen xet wala beneen melokaan mu ni ma nag léegi da nga koy weer ba mu wow soo ko weeree ba mu wow nga boole ko ak aaya bi sangoo ko fukki yoon ak ñeent mu ni ma nag cangaay loolu nag du am diggante moom doo ko dagg mu ni ko waaw mu ni ma doo ko dagg comme nag boobu dama xawoon mën a laaj mu ni ko comme jigéen ñaari néew na bu dee jigéen ju ndaw te wërsëg xam nga góor ak jigéen yépp ko bëgg ndax góor bëgg na wërsëg mais jigéen itam dafa bëgg wërsëg mu ni ko su dee jigéen ju xam ni dafa toll ci ndaw te jigéen dafa yomb am ngànt est-ce que dina ko mën a sangu mu ni bu fekkee jigéen la ju fa toll dafay jël saafara bi jël sagar morso nee na morso bu set mu tooyal ko ci saafara bi di ko bomb ci yaramam loolu la ma wax de da ngay jël morso bu set bomb ko ma ni ko est-ce que morso bi da nga ko nal mu ni ma noonu doo ko nal boo ko defee ci ndox mi rek jël morso boobu di ko fomp ci sa yaram mu di ko fompe yaramam nee na bu dee jigéen ju am ngànt moom noonu la koy sangoo mais su amul ngànt nag daf koy sango mu ni ma nag attention dama lay wax nan la ñuy sangoo alxuraan mu ni ko nan la ñuy sangoo alxuraan mu ni alxuraan la ca gën mooy la ca gën mooy lu waar moom la war a am bokkul ak la ca gën la war a am mooy doo ko sangoo fu am sobe benn doo nekk am sobe itam di sangu ci alxuraan kon nit ku set moo war a sangoo alxuraan te itam fu set la ñuy sangoo alxuraan kenn du ko sangoo ci sobe mu ni ma waaw
mu ni ma nag bu loolu amee loolu moom wareef la moom moo war a am waxuma nag la gën nag mu ni ma da nga koy utal mbubb spécial nga xam ni mbubb moomu da nga koy sangu ci kawam nga ut mbubb mu oyof mu yaraax nga xam ne booy sangu doo summi yére yi da ngay sanguwaale ci kaw yére yi soo sangoo boobu noonu yére yi tooy nga bàyyi ko ba mu fendi su fendee nag nga doog a summi yére yooyu sa yaram féex nee na ma lii képp ku ko def fukki fan ak ñeent yoo mooy 14 jours yoo xam ne amul benn doggante ci seen diggante ginnaaw ba nga bindee aay bi 47 nee na li wér te wér da nga ci am wërsëg woo xam ni musoo koo am wërsëg woo xam ni musoo ko am man nag defoon naa ko fexe woon naa ba def ko samay doom a ngi ni ñoom gis nañ ni maa ngi ko doon def mais boobu sax ñoom xëy na ay xale lañu mais yàlla dogal na at mooma ci laa dem Màkka te kët wax naa leen ni xaw ma lan la bee Màkka ba jar xaw ma ko man dama ñëw rek ñu ni ma da ngay dem Màkka bi ma ñëwee Màkka ma dem Madinatul Munawwara fekk fa samay mbokki taalibe yoo xam ne ñun ñaar dañ daan fàttaliku ci njàng te maa leen xawoon féete àll wa ci kaw ñu ni ma fii nga doo fi jënd dara yàlla xam na ko nanguñ ma jënd lekk xat armal bi ma sol sax ñoo ma ko jëndal ba ma ñëwee ma bëggoon benn téere bu ñu tuddee tafsir tanwirul izhaan min tafsiri ruuxil bayaan waaw léegi tanwirul izhaan boobu min tafsiri ruuxil bayaan moom laa jënd Màkka bi ma ko jëndee mu war a jël samay poids nga xam ne man kat boo moytul liñ buñ ma peeselee téere yi 45 kilos yi ñu ma am boo moytul téere yi dana ko jël mais bi ma ñëwee ci kii peese muy sama mbokku taalibe mu ne kii du Cheikh Tidiane ma ne ko ah kay mu ne ma danaa la dimbale sa bagage kenn du ko peese yàlla xam na ko noonu la ma defal ba tey bagage yi kenn peese woo ko noonu laa andee ak sama yeneen i bagage kon ma jàpp ne aaya bi moom ci ñi ko gën a gëm ci laa bokk looloo tax dama ko mokkal sax dama ne mën naa moom laa njëkk mokkal ci lu bari mooy wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu minha min samaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwaju mutaharatun wa hum fiha xaalidun ci suratu baqara ci aaya 24 25 kon yàlla dafa dig foofu waa àjjana xéewal gi leen di fekk ci àjjana ak ñam yu neex yi leen di fekk ci àjjana ak jongama yu baax yi nga xam ne moom la ñuy fekk ci àjjana te yéena ko moom la aaya bi di junj néegi moo tax damay bañ jël firi mi mu jël lu bari su ko defee kon dana maye jabar dana maye jëkkër dana joxe wërsëg dana joxe teraanga dana neexal kër 47 yi ma wax nag képp ku ko def ba wut ñaar fukki garab yi muy àndal yoo xam ne garab yu ñuy lekk lay doon kenn wut garab bu ñu lekk loo am nag ci garab gi comme ci garab gi la rek xob yi doom yi yaa xam nga boole ko ba mu nekk ñaar fukk nga sangoo ko 14 jours yoo xam ne du am diggante bu dee jigéen ji bu amee ngànt noonu ma góor ga waxoon morso lay dugal ci biir di ko bomb ci yaram ndegam am na ngànt su amul ngànt nag mu di ko sangoo comme ni ñuy sangoo bu mu ko sangoo fu am sobe kooku moom par force la bu mu ko sangoo fu am sobe bu mu ko sangu fekk am na sobe kooku moom dafa wareef la gën nag mooy mu utal ko mbubb moo xam ne mbubb mu oyof la dafay sangu ci kaw mbubb bi du sangu ci yaram bi direct bu sangoo ci kaw mbubb mi ba mbubb mi tooy ba pare mu bàyyi ko ba ndox mi wàcc ba ndox mi wàcc ba ndox mi wàcc ba ndox mi wàcc mu daal di summi mbubb moomu mu doon sangoo mu nal mbubb mi weer ko bu ëllëgee buy ñëwaat sas ki solaat ko ba 14 jours yi mat bu ko neexee sax mu def ko mbubb mu baax nag mbubb mu baax moo xam ne su paree daf koy lem ba mu jekk mu sarxe ko kooku moom dundam ala kulli xaal dootul nekkati nit ku ñàkk wërsëg kon mbokk yi ñu ngi leen di dig daje incha allah ba beneen yoon ndax ñu ngi may wax ni waxtu wi mi ngi jeex bu soobee yàlla nii la ñuy topp ak yéen alxuraan ci suuratu baqara bi ba ci minal jinnati wan naas te itam du tee garab yi danañ ci ñëw lépp lu ñuy faj ci garab wala lu ñuy faj ci biir géej gi ala kulli xaal wala lu ñuy faj ci ban ndax ban mosuma cee waxtaan mais incha allah it danaa ko indi kon ñu ngi leen di dig daje seen mbokk seen xarit Cheikh Ahmad Tidiane Niang asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.